ñun kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen loolu moom suñu slogan la xam nañ ko ci ñun waaye nag listixaar bi ñuy permettre ñu mën jël 41 personnes par jour kenn ku ci nekk la cay sa gàllankoor ñu mën la koy wax loolu it bokk na ci li nga xam ne ci li yëngatu man maa ngi tudd Serigne Habib Dia ñu gën ma xam ci góoru Saloum ñu xam ma it nag ci wàllu faj kattanu sëyu góor ma reeralaat ko xam ma it ci wàllu listixaar bi nga xam ne moom may permettre mu mën a xam gàllankoor nit ki ci lan la bàyyi ko ci liggéey la wala ci rab la wala ci cat la wala lu mu mën a doon rek bu ñu xoolee ci listixaar bi soo yónnee vocal WhatsApp ci 77 378 78 18 77 378 78 18 bul woote de yónneel vocal rek ne ma dama bëgg listixaar daañu la wax naka ak ñaata lañ koy defee incha allah waaye nag bu ñu la defalee listixaar ba noppi incha allah dana la permettre nga xam say problème lan la ak lan ma koy saafara ci kàttanu yàlla yàgg nañ ci xam nañ ko ci loolu ñuy yëngatu beneen bi mooy wàllu kàttanu say góor it bu fekkee da ngay dund jafe-jafe boobu wala sax da nga bëgg rek jël garab gi nga xam ne mooy góoru Saloum ngir gën a neexal sa sëy su boobaa yónnee ma vocal WhatsApp rek ne dama bëgg ci garab gi maa ngi barab sangam incha allah numéro bi 77 378 78 18 loolu mooy numéro bi salaamaaleykum wa rahmatullah. yow yaa réew yow amul kenn koy du defante ku du sa yaay moo lay dóor ngay fayu yow nii laa la yaree est-ce que sama yaay mii si kër gi est-ce que nii la yaree sa yaay di la dóor ngay yëkkati loxo di ko teg yow di lii ba fi fekkoon sa pap da lay rey xaccit yow sa yaay ëmb la juróom-ñeenti weer léegi nga judd nga ne da nga tolloo moom ba tax ngay defante sa yaay man duma d'accord si loolu de mun naa la faral lu ne waaye loolu duma si d'accord est-ce que yaa may dégg loolu bu mu amati waaye na nga xam ne sa doom dina la ko fay ba wis la. ñu turandoo man maa juum rek. xam naa ne tey moom def naa lu ëpp. def nga lu ëpp yow sa yaay bi may tuddee doom. boobu man xale bu ndaw laa dëgg la sa yaay nag ku sikk la waaye nag loolu moom duma la si faral mukk tey defante sa yaay duma ko nangu de. Tooma baal ma àq bi laa dootuma ko defati man maa juum rek. baax na nee nga da nga juum waaye baax na. waaye na nga xam ne yow lu ñu nekkee rek sax dafa doy yow yaa ngi gis sama yaay ngi fii di daanu par gauche di daanu par droite tension bi sonal ko bay bëgg a dee waxatuma sama papa mii xam nga bu mu deewee kenn xamul kañ la ñii naan dee na ñii naan deewul problème bu dul jeex du xaaj depuis bi ma ñëwee ba léegi aw ma jàmm si kër gi 1 2 3 laa la wax coow li fii par gauche par droite kenn xamul lii lan la man dama xamatul sax léegi lii lan la lan moo ñu dal lan mooy problème bi mun ñoo nekk si jàmm dund bonheur tuuti. yow Nogaytine yow laay waxal. Adja Astou lan la. yow war ngaa dem ci Khadija di ma boole. mais boo defoon lu war duma dem si Khadija di la clamé Nogay dégg maa la Nogay sax Adja Astou parce que yaa ngi may jaxase yaa ngi ma fekk maa ngi nekk sama téléphone di wut def lu may def nga ñëw Nogaytine ma nekk wax ak sa morom mais tu te prends pour qui Adja Astou man sa ndey laa encore une fois ok. ndey kay yow ndey dina mel nii nga mel yow. mais nan laa mel. yow daraay comportement wu yaay bu correct rek yoroo ko waaye la moo tax chaque jour nga bëgg di ma gàcceel samay kanam nawle. la moo tax munoo xool au moins si Khadija mi ngi may kalaame ni yaayam ni mu correcté foo ko fekk jàkka ja sol lu jot yor kurus
sàmm ay njabootam ba ku leen fu ñu génn ñu naw leen mais yow daal zéro nii rek nga nar a jàppee sa àdduna ba Adja tey. Astou ci ma merde xoolal sa wax mi ngi bëgg ëpp danga wax sa yaayu xarit boobu ni man ak moom c'est diamétralement opposé est-ce que mi ngi leer li la metti nag man teguma la ko vas-y wax la dañu maase jamono li ngay sol ma koy sol lu ma neex lay te yow yaa may tere may waxal ak mutul waxal que ça soit la première fois la dernière yow dana ma la may mi ngi bëgg ëpp mi ngi bëgg ëpp pare nga yow àdduna du neex ba ma xoolee la bëtu yaay ndax yoroo comportement boobu irresponsable ko maa tay bee cochon yaa na baal ma kii laa doon waxal mooy bëgg rey mais man xale bi dafa réew mais Adja Astou est-ce que ça va kii dina tax la ma doon def dama koy gën a doubler ba xam lu mu ci mën may ma sama jàmm yow xanaa déggoo ma lay woo yow. lan la lan nga may yóbbu nii Louga yow mais yow kañ nga may yeb ba may wax ak yow ngay waaxu di ma jaay dama sa moroma yow lan nga may yóoxoo ci mbedd bi heure bi dama ne nga noppi laa la wax. noppiwuma yow da ko dof la moo la dal yow may wax ak yow ci kay osé la too di yow kañ nga may yeb ba may wax nga ciy teg baat. may ma sama jàmm yow laa waxal xaalis bi di ma ko yónnee wala dama ko yónnee. bu ma ko jotee laa la koy jeune homme ça va. Attends mais yow fii kan moo fi sa jeune homme yow moom mag sa bàyyi nga naa man jeune homme kii kan la yow. sama petit frère nii la rek tax ko ku jóg rek yàq famille bi te si yow lay jaar mais yow moom dinaa la am leen lu ma lay conseillé maa ngi nii dem julli ji kee su ma la fekkatee di nga sangoo sa deret yow kii yow xam nga ni sa njàpp laay bañ a toj de mais kii yëbaatiwul yow xam nga lii lépp yow yow kii kan la yëpp yow xanaa yow kii xanaa xamuma laajtewum yow yaa ko xamul gis nga ko ni mu toll nii noonu la ko xelam nga wëreel ak dooleem gis nga bu la fekkaate fii moom buy xeex tant que ñuus la ba deret sotti du bàyyi noonu la demee dañ def mais yow xam nga ko yow di nga ko xam yow du xam nga ko man xam naa la waaye yow xamoo ko moom waaw naa la woowaat foo jëm yow man naa la woowaat ma yow bul daw taxawal du daw pour yow damay daw nii waay xam nga dama nekk ci yoon wala xaar ba jaar Papa. te da ngeen nettoyé. waa gis nga de macha allah. ko maa yegg ci biir. temps lay faatu baal ma waaye dama laa soxla woon. Adja dama yàkkamti de. du jël temps ñëwal rek. ok baax na. man ka dama comprendre tul wala yow da nga bëgg a continuer mel ni comme sama yaay. démb fii laa toog nga nekk ci salle bi di wax téléphone mais li ma dégg yëpp dara baaxu ci. Amze. talu ma nday jàmba sante. yow fi imbécile yi nga ma def naka nga ko mënee. xamoo li nga def. dinaa la wax li nga def. yow tam war nga mën a ñëw sama kër tëddee ma ba ma crampe. waaw dafa ñaaw ba pare tëddee ma ba ma crampe laa la wax. dem sax hôpital. mais mu neex ci yow neex ci man ngay dem. ne ma carrément teg nga ci populal bi enveloppe bu 500000. ma ibbi muy 5000 francs. waxuma ndànk rafetul. na ñaaw. man damay moroomu nday 5000 francs man. ba nga xamee ne kilifa nga am sa ñaari jeeg bu la sa ñaari jeeg doyoon wala nga fay sentir sa bopp doo ñëw ci man. bul ma envoyé lenn soxlawu ma ko xam nga lu ma bëgg. nga direeku ba sama kër baatere say xot yu ñuul te tilim
fekk si ma fii kon yow Adja Astou da nga bàyyi ba ma taxaw fii wax téléphone nga di ma yëddu. déedéet tata xanaa kay nopp moo amul ku biir. ah kay bu fekkoon nga téye sa gat yam fa nga war a yam doo taxaw fii naan may tànday faatu am naa fi nga toog di wax téléphone dégg naa la lan mooy sa problème Adja Astou xam nga lu ma lay bëgg a yëgal man du ma sa morom bay doon sa morom mi ndaj malgré que nag sa yaay moom a mag que ça cesse may ñëw ci kër gi nga am benn moo booy tuppee ci man est-ce que leer na. pourtant li ma la wax aayul de tànday faatu yow même bu fekkee amoo doom man ak sa doom mag ñooy ànd te même bu dul dara yow yaa ko yar wala yow da nga bëgg moom muy souffrir comme man ak sama yaay ni nekkee ci kër gi. Adja Astou man xale du ma kaaj naan daf may yedd gis nga fii bu amee ku may wax dëgg xam nga kan lay doon sa maam ji wala sa maam ja ma bàyyi ca kër ga yow nag moom sa reewande amul tànku ginnaaw. waaw la moo tax xale bu leen waxee dëgg ngeen di mer wala ngeen naan dafa réew. xale simple rek nga wax waaye xale buñ sol yàpp mag mooy yow bu mu amati. lii bébé noonu laa la nammee nag. waaye maa la raw be billaay. yaayam jàmm baax. waaye maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. démb guddi gi yëpp yow laa fanaanoo xalaat. dégg nga lii. billaay. joxe nga def yow. sinon. waaye nice alhamdulilah. xam nga lu ma lay fàttali la chaque jour. muy papis ki fi daan ñëw ci kër gi. Papis. kooku fan la ko jant bi di tiim. waaye yow Papis nga may wax. yow lan laa la waxoon bi may jógee fii. waxoon naa la Papis kaaw man maa koy régler vite fait. ñëw. Papis benn gel bu muy nekkal. boo xamante ne xoolal gel bi 20 ans la am. man maa ñëw toog ak gel bi wax ak moom ci accès normal. gel bi jàpp ko otage. muy wax Papis dootoo ko fi gis. ñëw. moom. man de boo xamoon poids bi ma teggal. ah. non papis gisoon ko ak gis sama butit yi laa yemale woon papis rek laa jéppi woon sama àdduna mais instant yi moom wuu soulagé wu naa. yow wax naa la loo bëgg yàlla nay jàmm. maa loo bëgg dama la koy gérer. xam nga ne su ma la gérer lu woon loolu du ma am jàmm. ah moo tax kontaan naa de. il faut que ma gérer ko. kontaan naa vraiment. mais nag bee. li moom boobu ba léegi xool day nekk si sama bopp bi di nekk sama yaram bi fu nekk xam nga. tout le temps dama bëggoon teel ko def. mais bés ni ki tey moom bëgg naa ko kontaan. yow si li nga ma jot a jox nii. ah mais foog ngay kontaan chaque jour. waaw baax na kon tey sama journée bi dina. xam nga yow sama yëf nga. maa la moom. jeex na taag. tey di nga kontaan. gëmmal sa bëti. loolu lépp. non da ngay gëmm. xam def nii. ah defal noonu tafal mu xool. bul xool de. non dama xool. bul xool de. da ngay gaaw na xam nga damaa dañ kumpa. damay dindi. mais xoolal. indi sa loxo bi. waaw. lii dama ko def. maa ko def te di ko xeeb. yow lii rafet na de. bés ni que tey. yow yaay sama jabar. yow waay kontaan naa. bien. bés ni que tey. sa lex bii nii. bëggatuma beneen góor yàlla teg ci la. dara na xare. yow loolu moom boo tëddee ne la wala yaa ma moom. yaa ko wax de. maa ko. ah. kontaan naa de. kon baax na. së. wuy ma. cat nag dafa gaaw dégg nga. waaw. daa gaaw rek. doo bàyyi sa tàggoo yi nag ngay def nag. gis nga yëfu bandi yi ngay jaay laa bëgg nga teg ko ci suuf. jàngee France taxuma doon tàppat way jaay bandi maa la dër yegg foofu aller retour li nga nekkee laa bëgg nga bàyyi ko est-ce que yaa may dégg. te sama yaay bi nga nekk yaa may dégg sama yaay bi nga nekk di ko sonal di ko tanti pante gis nga boo ma moytule dama lay rey naan ci ndox bi laa yemale. safirilaay ayaas yow da nga neex yow mën ngay toog di ma jaayanteel affaire u bandi ayaasu gis nga li ma gën a metti mooy gis nga paaka bii yow yaa si na rend sa bopp waaw dama bëgg nga dal te nga wànc sa tempérament ci suuf
nga xam ne waxoo ak tàppet Adja Astou man sa mag laa te du neex naqadi ba nga mag ma yow li ma war ci yow dama ko def ba mu mat yar la teg la fi ma la war a teg tette la wan la yoon ba tey nga mën a dem France nga ne yee danga fa yaroo danga fa jànge je m'en fous de ça man wàccoo naa ak yow ba ma juree doom tuddee la ko nga uti jëkkër wut tuut tànk ndax sama yaay ji mën a gis beneen sëtam bu dul sa turandoo moo gën nga toog di balballu sama kaw li ngay wax ni xoolal yëngalu ma yotaa man maa la gën a bandi aller ak retour xam nga dëgg téye sa jam waaye yaa si rend sa bopp. yow tuddee doo nga ma wax yow xanaa xamul ne sa jëkkër man la njëkk a xamante ma seq moom teraanga mu seq man teraanga mu yëkkati premier njëkk may ma ko mu jël doomam tuddee ma ko te bu may tuddee man a yow jubóowuñu kon na dama bëgg nga génn si man sama yaay ji nag ngay tooy ngay jël di ko sonal dama bëgg nga teg ko si suuf li ma la wax di nga ko def. li ngay wax nii xoolal dugguma fii bay génn fii wax man leneen man li ma bëgg def amul mbindeef bu ma ko mën a tere def ci kër gi. man sa mag du yow mi jógee France yaa mën a ñëw di ma danga may régler. kon tu te trompes détrompe-toi. te nga ngàmbu sa paak bi nga ànd ak moom dem delloo ko fi nga ko jëlee woon. moo gën ci yow sa paak nga gis tey waaye benn yoon te bi nga gis lu dara garaaw la kii. gis nga mën ak yow si kër gi du yomb su ma la ko waxee da nga gëm. Adja Astou na li ma jëlee France xam nga ne du neen. ma ne ñuy si kër gi di nga régler ne pat. ndok kon Adja Astou na neex et bonne chance hein. De toute façon moi je suis là et je suis prête à tout je m'en fous moi.